jërë ngeen jëf mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen canal Italiano wolof bànneex ak mbégte la ñuy àndal saa su nekk di séq ak yéen jotaay yu am solo yi maa ngi jégalu xam naa leçon bi xaw na gudde mais dafa am vidéo spéciale boo xamante ne dama leen koy préparer mais nag surprise la bu fekkee ne yaa ngi may seetaan bësal fii automatiquement incha allah di nga ko mën a suivre bu soobee yàlla. tey dama leen a andil beneen partie bi nga xamante ne moo ci topp ci 100 verbes yi nga xamante ne diggoon naa leen ko incha allahu taala premier verbe bi ma leen njëkk a andil mooy verbe smettere smettere li muy tekki maanaam mooy dakkal maanaam doon def dara dakkal ko mooy tekki smettere par exemple ma ne la devi smettere con queste battute la devi smettere con queste battute c'est-à-dire nit di la sonal ak i mbalak di la sonal di la kaañoo nga bëgg koo wax da nga war a arrêter sa mbalak yi wala da nga war a arrêter sa kaañoo yi li nga ko wax mooy la devi smettere con queste battute c'est-à-dire arrêtel di ma mbalak deuxième verbe bi mooy verbe sbadigliare sbadigliare nag li muy tekki mooy óbbali nit gëmmentu bëgg nelaw di óbbali li muy baatu óbbali niñ ko waxee ci langue italienne mooy sbadigliare ma jox la exemple ne la non riesco a sbadigliare non riesco a sbadigliare c'est-à-dire mënumaa fexe ba óbbali verbe bi ci topp mooy verbe tossire tossire li muy tekki mooy sëqët mooy tossire ma jox la exemple ne la il fumo mi fa tossire il fumo mi fa tossire c'est-à-dire saxaar damay sëqatloo beneen verbe bi ci topp muy avant dernier verbe bi mooy verbe respirare respirare li muy tekki mooy noyyi noyyi mooy tekki respirare ma jox la exemple ne la respira con il naso non con la bocca respira con il naso non con la bocca c'est-à-dire noyyil ak sa bakkan mais bul noyyi ak sa gémmiñ dernier verbe bi mooy verbe soffiare soffiare nag li muy tekki mooy ëf c'est-à-dire mooy soffiare ma jox la exemple ne la soffiare sulle candeline soffiare sulle candeline li muy tekki rek mooy ëf si sondel yi mën naa nekk anniversaire wala leneen lii mooy li nga xamante ne moom laa leen andiloon léegi nag programme chaîne bi dama ko changé comme ni ma leen ko waxee damay joxe actualité en même temps aussi samedi ak dimanche ci weekend bi du ma joxe actualité mais nag li nga xamante ne moom laa leen di andil mooy ay leçon italien wolof kon dama lay jox dig daje suba incha allah ma andilaat la beneen leçon bu gën a am importance wa axiru dawaana alhamdulillahi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu